ministre yi bu fekkente ne dañ fay nekk bëgg ku leen woo bëgg képp ku leen woo ñu wuyu la maanaam bu boobaa ñoom lan la ñuy mën a def maanaam nit ñi il faut ñu am patience yor seen téléphone saa yu ñu kiyee am vidéo audio bu ñu wax wala fu ñu wax ci groupe ñu jël envoyé leen ne la diglu li ma wax li ma la défendre diglu ko waaw man moom ci yéen laa ne lu naqari Sonko naqari na ma kenn du ko laal léegi diglu ministre amul jotul di diglu ay audio dañ ko koy diglul wax ko ne ko groupe yi de nangam ak nangam wala yan saa yi mu am tuuti temps dal ci groupe diglu ca dara mais ñoom bu fekkente ne audio bu ñu leen jox ñu diglu ko vidéo bu ñu gis seetaan ko ku leen woo appel ñu wuyu ko ñu ni liggéey réew mi li leen di xaar bari bay bëgg a dee nga bëgg saa yu Imam Dramé waddee bu woo El Malick Ndiaye da koy daal di jot léegi bu woo Sonko da ko war a jot léegi kum ci woo Mabouba Diagne mi nga xam ne ci terrain bi la ne ñoom ñëpp ci terrain bi la ne waaye moo ci raw kum ca woo da laa war a jot ndax na nee na mooy Imam Dramé daal day défendre combat bi daw làqatu ci mu dab waaw ñu créé seen kuréel am na ci ñu jub te mu dab googee am na ci ñoo xam ne ñoo mën a am waaw loolu lépp nekk ca waaw ñu wëlbatiku dégg nga maam bëgg nag am accès ak audience boo xam ne ministre bu ñu woo mu wuyu leen am na xarit yi jigéen ak ngay wax ak xale yi jigéen yi ci réew mi lañ bokk faaw nit ñi wax ak ñoom te góor ñi jigéen dañuy bëgg jigéen ñi bëgg góor il faut ñuy wax ak ñoom waaw liñ leen dénkuñu leen da ngeen ne doxaan ak doxaanu leen na réew mi jub rek te El Malick Ndiaye mii muy wax lim def ci transport bi dong ci xew-xew bii fi jàll doy na sëkk ndam yàlla xam na ko ci tabaski gii doy na sëkk ndam waaw ay ñoom góoru xuma ñoom ñii seen lobby bu dëgër lan tegoon ku leen ñeme woon a jooyoog ñoom mu ñëw jooyoog ñoom ba ñoom ñoo dellu gannaaw loolu ci fulla la bokk ci jom la bokk état day dëgër république day dëgër du yox te El Malick mii man naw naa ko maanaam ñun nawunu man ñun falunu maanaam patriote yi Sonko mii gouvernement bi mu jiite falunu ministre buy yox wala buñ ko xamee dañ koy roccil seen bopp ñoo la gën a xam ñoo la gën a informé waaw projet bi moom amut ci laa bokkoon rusunu la nin la rus te dugalee ni lan la bañ a rusee roccee boo defee nag su dul noonu waaw kon moom du moo di alerté du mooy wax li ñuy def ak lu ñu def Imam Dramé xamul boppam de waaw dama am ab dof doo ne ko yow yaa moom taje mi da nga naan ko ci nga bokk rek te bokkub dof nag yomb na da nga koy xam ne dof la doo ko laaj xalaat doo ko laaj lu muy def parce que yenn yi boo ko amee man du ma waxantu man du ma nangam kan moo fi waxantu ku soof a ngi nii ku xamadi boppam Imam Dramé ku soof la tu ku xamadi boppam sax te nag buñ ko teel te arrêté du leen fi indil dara dana leen yàqal lu rëy ndax sax ñu bari sax weddi xam na ñi xam nit moom te xam nit te xam galenu wax xam na ni kii boppam képp ko ñor